Pak deh. Oh, dia udah lagi. Dia udah lagi lo. Diam bu. Bay Dam. Diam bu. Bay Dam. Deful dara. Sama tante moom fanaan si man. Oh, merankat bi moom fani moom ci dara. Quatrième partie ñaanku deful dara. Xama def nii. Daw. Hello? Hello, sir? I'm sleeping. No? Bayam. Boy, they going to give you? Tawal. Yo. What you doing? Levan. It's very hotter. It's very hotter. Wow. Levan. It's very hotter. Datang. Yaa ngi woon. Yaa ngi ñaata fan. Six. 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 Man am naa 30. Da nga njëkk a war a nit ñi. Waaw foogul man xam nga. Yow dafa ñoom dañuy teel a wool. Man 30 laay woo 30. Ah, yow dof nga. Waaw bi la ma de. Dama loolu. Xam nga tey nag. Waa léegi dama bëgg nga wax ma lan moo xew si kër gi parce que kër gi yow laa ko dénkoon. Ma la koy dénk nag xamu woon ne dof nga mais finalement raconter ma li xew si kër gi. Waaw léegi. Waaw man laa lokkaloon de. Yaa ngi dégg. Kolok. Ba nga ñëw si kër gi. Yaa ma déggoon kër gi. Yaa ne ma ñaaw. Waaw. Ama xool la. Nga xëfi say bët. xëfi sa kanam. Nga ne ma dama bëgg. Nga teel ma kër gi. ak façon bu ma la neexee. dama gisoon bari woo wax. mais waaw finalement maa ngi gis yaa ngi commencé bari wax di yéegal level. waaw léegi dama yéegal level. Listen to me. Raconte-moi. yaa ngi leew nag yaa ngi leew de. yaa ngi ci boole loo xamante ni. nu laa def léegi. koy la dégg nga dégg nga la. yaa di waay xar sa léegi. léegi. Kolok ginnaaw bañ sant yàlla. lu leen sama ñaari waajur. sama nijaay sant ma ko. ma voilà dama lay expliqué dama lay wan li nekk fii. yaa ngi dégg. premier pas. waaw. ci ka lay commencé. si booy bi nekk si kii. sama nijaay. waaw. malankat. premier pas sama kii la malankat bi. dem. fan na fi. 15 góor. kan kooku. ba kii teel moom yàlla. xool ak ma ñàkk sama ndey. xool bu dee damay fen yow yàlla nga dee yow. yow yàlla na nga dee. yow yàlla na nga dee. mooy tax xam na ci daw. dinañ fàttali. sama tante. sama tante xam nga fan yëpp. sama lay fanaan. sa tante. waaw dem na fanaan ci man. fu mu fanaan. xam nga xam daa fa xam daa sonn. saay ga. xam nga loolu yow. xam nga. saay ga. am nga ci wàllu yow. non mooy jàng bi laa bëgg a képp. di nga xala. non kooku ak sama kii la. sama cëstu la. da nga ma koy jox. saa xool kër gi. ma jël ko may la ko. te léegi yàlla. am naa 100 kër. fekk ma ko dara. 100 kër. waaw. jamono yi de 1 million laay doxantoo. waaw. léegi. dañuy taxaw da nga ma koy may wala doo ma ko may. naa la ko may dafa problème loolu la ñu kon ko ci waxul. finalement yaa koy moom. 4e partie. c'est xaj bi mos mi. xajal daam sek moom sama nijaay la. waaye doomu la am moom mooy indi problème bépp. man kay kooku yàgg naa xam ne doomu raam. dem yàgg naa ko. xam ne fu mu nekkoon. ci réseau bi. bàyyi daam mel ni réseau bi da kaa bëgg bàyyi daam day foof di foof man damaa yaakaar ni moom rek moom du si. léegi waxal ma daam. typiquement ma génne ko kii. moo waxal ma daam. bu baax boo ko defal naa ko dee du ñëwee. oui. xam nga yaa ma tàng waxal ma daam. waaye tawal. bu ñëwee da ngay nugg ci xaw da nga nugg ci. mais yow waaw. Émile Badam. waaye bàyyi ma ko dégg toogal dégg yow toogal nii. bàyyi kay bi. kay bi de daa wóolu daa daaw si ne dégg nga toogal de. man daal booy bi xat bi mu ma fi bàyyi. booy bi
ah kaay suufi ala kaay déedéet xaw ma pour ma ne américain teel sa loxo. kaay soo tàng xool maa ngi woon jël sa lame. ah yow tuus bi terew ma la ko. waxante bi ma laal. waay dinaa la laal parce que tuus bi terewoon naa la. yow nan la nga def ak sa mbaxane bi booy wax ak man da ngay wax ak man. waaw moom moo borom kër gi ah waaw yow magam jëmm di ñëw di leen nuyu nga di ko teere pare mu toog yor purisam nga di ko këf maa la yor moo tax sama xaalis dama la siy jaay doole kër gi sama kër la soo waxee lu ma naka di ñu leen jaar yow yaa ngi génn kër yow waaw lii ma nang rek non waaw pardon ma nekk ay xam nga wax yow yi nii moo fi ñëw na ma douche bi wala tere woon yaa ngi kan kala yow waxoo ko léegi man dama xamee ma ko sawaay wuy man seen affaire yi ñàkk say bi ma ci boole dégg nga li ma la wax yaa ngi dégg sa baara non amul dimbale de yaa ngi dégg affaire yi ñàkk fay yi ngeen def biir ma ci boole dama magam jëm du woor ba ngoon jot ngeen koy bande pare kenn naan am jot ki naan am jaay biir ma fontoo dégg nga li ma la wax yow na goos léegi nga jot sama jikko xam nga dama laa rus sama waay nga non déglu ma maa ngi jéggu yaa ngi jël classe yaa ngi jël classe dama laa rus kër gi da nga koy génn yaa ngi dégg maa ngi jéggu waxal kër gi laa lay may ah kër gi dinaa la ko may damaa bëgg saa bàyyi man moo ñàkk fay dama moomul kër ba tax may ñëw wër di tol tanaa kër jàmbur te nga nag moom non dama lay leeral rek am naa benn kër bu agul fii mën naa la kaa jox de waaw yow foofu léegi taxaw leen pour yow fenkat bu mag nga a jaxase nga mag ñëpp man kii laa gën a am confiance mais sama nopp bi nga yey moo tax ma bàyyi kër gi ak booy bi nga ma bëgg a may waaw may dégg waaw yaa ngi dégg waaw wax bu dofee noppee koy dégg ma war a wér kama dof loolu da nga may déglu rek am na ñoo xam ne waxuma ak ñoom man yow laay waxal yow nit ki man damay wax dama leen di séparer dama leen di génn sama vie man boolewuma leen ci yaa ngi dégg yow nag sax matadi sax ñàkk personnalité sax ñàkk fayda mënta wees kër ba nga ñëwee fi gis xale jigéen ba tey dafa mel bu ma xas daa tourné loolu da nga may déglu rek man sama ko bàyyi laa nee naa la mag sa baay ñoo la ànd lu ne def nañ ko mag sa baay lu ne def nañ ko sa baay bu la nettalee sa yaay ni mu dikkee yàlla xam ne di nga respecté dama lay leer rek du déglu ba dama lay leer ne la maa sa baay am nañ def lu ne yaa ngi dégg kon nag am na loo xam waru ko wax ak man boo dikkee fii ñu fenn la ba nga tooy xëpp ñëw fii di dal sama kaw loolu du dégg du yoon tamay maa ngi déglu léegi kër gi ñib si naa ndax waaw mujjee naa gaañu dégg ko ñaar moo gaañu faa bi gaañu na maa mën a dóor nun Pape daa mën a gaañu waaye ba jag bi lay dee no wax yàlla ko dee na de dafa ne sa yaay wala dee yow fan yaa wala dee xam nga sa waay lan la da nga maa wax ma li nga may doyee sinon man ma delluwaat ci biir kër gi laa bëgg a jël teewaat ko samay loxo parce que kii nii wóoluwuma ko te yow tamit xaw naa laa wóolu rek waaye léegi la moo tax kay beneen question léegi yow la moo tax kër gi sa baay jox ma ko man luyee ma ko ma di ko fay luyaas yaa ngi dégg weeru jot ma fay nga ñëwoon fi keroog wax fi say kàddu yu foro toll yaa ngi dégg ne ma kër gi man maa ko yor man maay fayu xaas ma fii lu ne nga wax ma ko fi ma bàyyi mu sedd waaw yaa ngi dégg man nag ak kër kenn du ma ci bëgg a yeb mais kër gi yow loo fayee ko fu muy dugg ana li ngay fayee da nga naan njàpp bi nag si kër gi ngay jox sama xaalis njàpp bi nag bàyyi leen ma jàppoo ko kéem koo xamante ni am na loo fiy dogal fa xar ya ngay di fanaan léegi kenn doonut génn kër gi xar ya yow nag am gannaaw bul ma waxati dara wala gëmati waaw jërëjëf léegi jógal woon ma sama ne déet nekkul lan da nga am nit fii waaw mu ñëw si na moom noonu de moom ñu fanaan léegi bi gën a yaay waaw sa waay yow booy duggee man ma génn wala man ma dugg yow nga génn wala bana ma da ci gën a arrangé man maay dugg nga génn kon waaye ma génn ñëpp laay génnaal kër gi ñëppay génn ndax man maa la fi indi man maa la fi indi non jàpp gi du génn waaye jàpp nga lan yéen ñëpp jàpp sama jàpp gi des kaw kii bi wa bu booy boobu noonu gel bi xaw caxa bi ni si biir xaw bu ko wax sa waay déglu ma
dama koy woo mu dikk su fekkee yow yaa ko gënal. waaye léegi bu baaxoon baaxale xaay bu ñu ñu ñaari dem bu fekkee ne gënaloo yow nga génn ñu des suñu kër. léegi xam nga tamit non man mënumaa génn ndax kër gi maa ko tabax. bàyyi matile même ko léegi yow kanjaw am na néeg bu def foofu nga ne fa entraînement ba bu feneen yoon am beneen néeg yaa ngi dégg ne kanjaw moo la nekk waaye fii yàlla mbaalu sa néeg. déedéet doo nekk comme booy am foofu kaay rek waaye dégg yow da ngaa tàng xool nag yow ni lay bett rek ngay leew dama kii mu ngi aw kaayam dama bay day bay fa ay taay ba tooñ sa daal li ko xool xam ne yoroo. yoon na rek ku daal di ko yor de. yoon na baal ma may 400 bi. ay